sama jëkkër saa yun xulooyee daf may fàttali que ni amuloo ndaw du man maay wax waaye sa mag bu jigéen may wax wala sa rakk bu jigéen soxla nga conseillé ko maa ngi waat ci yàlla ni mosuma séex ak góor dara lu tax ma ñàkk sama ndaw bi may xale daanu woon naa ci sama lalu yaay sentiroon naa que ni am na lu génnee ci man waaye bàyyi ma ko woon xel ndax xaw ma woon lu mu doon ndax xale laa woon xaw ma woon ni li génnee ci man dina yàq sama àdduna dina naqaral sama sëy ginnaaw bi ma amee ak sama jëkkër ñaari doom bëgguma tàggalikoo moom ndax bis bu njëkk bi daf ma sàng sutura boobu moo tax ma bëgg ko séyal ba keroog may sàngoo suuf sàng na ma sutura sama diggante ak nit ñi waaye sàng ma sutura sama diggante ak moom ndax saa yu ñu wéetee mu fàttali ma ko saa yu ñu xuloo mu delluwaat ci baat boobu noonu bëgguma ko ñàkk ngir kani li ma lebaloon teraanga séyal ko ba keroog may sàngoo suuf rek laa ko bëggoon fayee. bis bu yàlla sàkk damay def lu tax ñu bañ a ñaawoo waaye mënuma muñal dara ndax dafa jàpp ni sama ndaw góor moo ma ko xañ. bu fekkee bëgg nga continuer vidéo bi wax ma ko ci commentaire yi maa ngi lay invité ci sama chaîne YouTube ndax histoire yu am solo ñoo fay daw Serigne Fallou Mbacké borom mos xam bi mi ngi fépp dafay faj hémorroïde dafay faj tamit ndoxum siti baara